ziyaare ci bés bi di bési àjjuma di ñaan yàlla nangu ci suñuy jaamu yàlla di wax ne xutba gi lim doon wax ci arab nag laal na ay ponk yu bari waaye ñaar rek lañ ci bëgg a jël muy xutba yi nga xam ne dañuy yéeg ci kaw minbar yi di ko def nuñ koy defee ak xaqi waajur xaqi waajur la ñuy njëkkee borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ñuy fàttali ci beneen aaya ne wa qadaa rabbuka an laa tacbudu illa iyaah wa bilwalidayni ixsaanan ba aaya ba jeex yàlla dogal na ci moom ne moom rek la ñuy jaam waaye mu tekke ne wa bilwalidayni ixsaanan sa ñaari waajur na nga rafetoo ak ñoom sa ñaari waajur na nga nekk ak ñoom nekkin boo xam ne nekkinu sang ak jaam la ndax yàlla li tax mu sàkk àddina bi mooy ñu jaamu ko rek maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudu lii la gën a fonk ci jaam bi bam paree mu teg ci nan la ñuy toppatoo suñu ñaari waajur toppatoo ñaari waajur nag mboolem kutubu samawiya téere asamaan yëpp maanaam yonent yi jiitoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seeni téere wax nañ ko te àddu nañ ca bu baax jaamukate yàlla yu mag yi nga xam ne yëpp gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ñëwoon di leeralal nit ñi wax yonent bi ak waxi saxaaba yi àddu nañ ci bu baax a baax mooy topp ñaari waajur nga rafete ak ñoom buñ ci jëlee misaal rek ci giir bani Israil amoon na benn jaamukati yàlla bu ñu doon wax Jurayj xam nga turu Jurayj ji boo ko déggee dalay leer ne loolu du turu arab waaye yàlla bam sàkkee suuf ak asamaan la sàkk lenn lu ne num koy jaamoo mu wax ko ci beneen feeñu waaye ne kullun qad alima salaatahu loo gis ci àddina bi rek xam na nan lay jokkoo ak boromam xam na nu muy jaamoo boromam subhaanahu wa taala salaatu sax la wax julleem Jurayj ji mii nag ci giir bani Israel la nekkoon tumuranke fa loolu yàgg na ci nit ku baax ci ay biiri mbokkam wala nit ku baax ci ñoo xam ne yàlla léeg-léeg day nattoo nit ki yonent yi yónni leen ci xeet woo xam ne la ngay woote bëgguñ ca dara te borom bi subhaanahu wa taala joxul la ngànnaay joxul la xaalis anbiyaa u yépp ay fuqaraa u lañ jëm ci seen borom alquran wax na ko antumul fuqaraa ilallah yéen ñëpp da ngeen a ñàkk jëm ci yàlla ñàkk mooy da ngeen a yittewoo loolu lay firi loo gis firi woon a jëm ci maanaam yittewoo na jëm ci yàlla su ko xamee ak su ko xamul yépp ñun nag ñun jullit yàlla may ñu diine joo xam ne lim lay njëkk a wax mooy nga topp sa borom subhaanahu wa taala waaye teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jeexee nga topp mag ñu baax ñi nga xam ne dañu ñëw seen bëgg yonent bi ak seen bëgg yàlla leeral la ne seen yoon bañ teg ay jaamu yàlla yoo xam ne ak ay nawaafil yoo xam ne lu am njëriñ la ci doomu aadama bi Jurayj ji bii nag may wax bim juddoo ci giir bani Israil nekk Ibran mooy xeetu bani Israil mooy jaamu yàlla ñu koy xatal rek mu ne man daal fi mu ne ni ñu may xatalee xaaral ma dem tabax benn minaare boo xam ne ca kaw laay nekk kenn du ma fa fekk mu nga ca farata ya mu nga ca naafile ya mu nga ca farata ya mu nga ca naafile ya bés yaayam ñëw ne yaa Jurayj woo ko xam naa mu woyu ko mu ne ko allahumma salaati yow yàlla nu may def ak sama julli sama yaay woo na ma de nu may def ak sama julli waaye du farata de naafila ca la daan nekk bu paree farata bi moom naafila yi mu cee teg waaye gis nga diggante ak doom ak waajuram
yaayam ñaanal ko ñaan yoo xam ne ba tax na waajur lu ko doomam mën a def rek na am ak muñ, ndax bu làmmiñam génnee rek baatul borom bi subhanahu wa taala addu ca loola. yaay ji ne yaay juree ji mu ne ko mu ne allahumma sallin alayhi al mumisaat, yow yàlla yar nga xiir juree ji ci jigéen ñu doy waar ñooñu di taxawaalu. moom de jaamukatu yàlla bu mag la, waaye ñaanu yaay ga nangu na. benn bés la nekk ca minaare ba di jaamu yàlla rek benn jigéen bu ëmb ñëw taxaw, mbooloo mi ànd ak moom. ñu ne ko yow juree ji lii ngay def nii yëpp ndeke lii nga nekkee ci dëkk bi. mu ne du man. kenn nit ci biir mbooloo ñu topp ko sonal ko lool ba dóor ko ba mu génn, mu daanu ñu topp ko da ko jam ay xeer fa mu doon jaamoo yàlla, ñu toj ko ba kenn gisatu ko. loolu ak waajur moo ko yóbbee, ndax yaayam da ko doon wax yow yàlla yar nga xiir juray ji ci jigéen ñooñu nga xam ne ñooy ay moomisaat, kuy taxawaalu, kuy joxe boppam. kon mbokk yi nañ xam ne toppatoo sa ñaari waajur gannaaw boo jaamoo yàlla farata la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ci addu. yonent yëpp seeni waajur am na nu ñu doon jëflante ak ñoom ci seen dundu, waaye it ginnaaw seen dundu nga di leen ñaanal, ndax ñaan gi nga leen di ñaanal ñoom de dana leen jot. ñaanal ko bàyyi ginnaaw àddina, ñaan gi nga ko ñaanal dina ko jot, dina xam ne diw mooma ñaanal. loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku génn àddina bu amee semaine ruuxum dana ñëw ci kër gi di xool ñan ñooy def taraxum ci moom. taraxum mooy ñan ñoo koy yërëm, ñan ñoo koy ñaanal. bu demee weer ne na dina ñëwaat, xadis bi Abu Hurayra moo ko solo, xoolaat ba xam ndax séddale nañ alalam. moo tax nit bu génnee àddina lay jàmm ja mooy ñu séddale alalam, ñu koy wax miraas, muy jaamu yàlla gu mag, ndax buñ ko fa bàyyee ñeneen mën nañu judd te loolu problème lay indi. kon loolu nga xam ne moo nekk ci topp say ñaari waajur ci ni la ko borom bi subhanahu wa taala santaane, loolu nekk na naafila boo xam ne day mottali faraid yi nga xam ne doomu aadama bi mu ngi ci, te borom bi subhanahu wa taala moo ko sant. kon gannaaw jaamu yàlla bi nga xam ne faraid yi moom la yàlla sant, ndax yàlla nee na li ma gën a neex ci sama jaam mooy li ma farataal ci kawam mu koy def, waaye du dëñ nag di ma sàkkoo bëgg ci ay naafila man borom bi subhanahu wa taala ba mu bëgg ko. naafila la wax waxu faraid yi. loolu nag ci atte borom bi subhanahu wa taala la ko yàlla def. kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala may ñu yàlla bu lënt am suñ diggante ak suñuy ñaari waajur, waaye ñu ngi ñaan itam benn lënt bu mu am ci santaane yàlla yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko sant. yàlla na leeru islaam dugg ci suñ xol te sax fa ñun ak suñu njaboot ci daraja rasul sallallahu alayhi wa sallam.